alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di del si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci jullik juma waxoon naa la démb waral gi yàlla waral juma ci jaamam yi ak ñam war ak lañ ca sopp ci kim war buy ñëw ak yañ ca xaraamal ak yañu sib tey nag dama lay wax ne la rek juma moomu bëgg nañ ca noddu gi nag mooy buñ demee ba dajee ca place bañ war a jullee juma donte place boobu ñi war a jullee juma boroom xam-xam yi dañ cee werante lu mel ni imaamu Malik ak imaamu Shafii ak seen ngir ma ñoom ñëpp dañ ne juma du mën a wér mukk lu dul ci masjidul jaami palaasu jàkk bu ñu tuddee juma palaasu julleekaay bu ñu tuddee juma yéene ko mu nekk juma palaas booba dong foofa lañ mën a jullee juma waaye boo jullee juma ci bayal bi du wér boo ko jullee sa néeg du wér boo ko jullee say tool du wér boo ko jullee ci jàkka ju ñu yéene wut mu nekk juma du wér waaye nag dana dagan jàkka nekkoon fi ba pare ñu ne suñ jàkka ji de dañ koo far yéene soppi ko juma ñi tànn benn ajjuma rek nit ña dajee ñi wut ilimaan mu xutba bu paree mu julli ñaar rakka ñi kon nag léegi jàkka ji soppi nañ ko juma continuer di ko julli juma loola moom dara nekkut ci dagan na ndax kat Omar ibnul Xataab ba mu digalee armée ba ñu dem fële Dimishqa toj ko hubbi dëkk ba joxoon na leen ndigal seen église ya fa nekkoon ñu soppi ko ay jàkka ñu ne kon église bu mënee soppeeku jàkka mii rekk juma war a mën a soppeeku juma kon soppi sa jàkka juma dara newu ci kon loolu wér na waaye fexeel ba boo koy soppi juma daal bu jàkka ja xées tabaxi dëkk ba na leen gën a foor wala mu tolloog tabaxi dëkk ba ci fooraay su fekkee ba muy nekk jàkka tabaxi dëkk baa ko gën a foor su boobaa boo ko bëggee def juma na ngeen ko beesalaat baaxalaat ko rafetalaat ko ba mu toll ci fooraay ci tabaxi dëkk ba mbaa mu gën koo foor waaye juma bëgguñu mu gën a xées tabaxi dëkk ba waaye dëkk baa ngi nii ñi fi nekk góorgóorlu nañ ba tabax ay seng mu rafet lool jël juma ja wala jàkka ja fa neexoon muy néegam ñax ñu ne def juma bàyyi ko ci néegam ñaxam ba wérut wala dëkk baa ngi nii ñi ngi dëkk ci ay terrasse mu rafet lool ñu jël jàkka ja ji nga xam ne moo nekk bëgg ko soppi juma ñu ne nam nekk ab seng wérut su fekkee tey tamit dëkk baa nga ne la fa hëpp ca dëkk ba ay étage la rafet lool mbedd ya jub na mu war a mel ko ñu ne nañ jël kat ab faux terrasse wala terrasse boo xam ne na mu war a melu ko ci taar ñu ne nañ ko def tamit moo doon jàkka ji waaye lañ ko defee juma nañ ko beesalaat rek ba mu tollee ni fooraayu étage ya mbaa mu gën koo foor li ko may du mën a wér loolu rek mooy sarta ba kon juma ci juma rek lañ ko mën a jullee ci la fuqaawu maalikiyuuna yi ne su fekkoon ne tey da nga fekkee woon juma ja imaam rawee la benn rakka nga jug di fay benn ba yàlla dogal nga war caa jàng benn fatiha nga juum jàng ñaari fatiha ci waxin wala nga rukkoo ñaari yoon wala nga sujjóot ñetti yoon kon yokk nga lay tekki rek su boobaa kon da ngaa war a sujjóot ba'da salaam boobu nag boo ñëwoon tey ba ci kër gi nga fàttaliku ko delluwaatal comme yaa ngi njàpp nga dem ba ca jumaa ja nga sujjóotee fa sa ba'da salaam bi waaye su ma ne jumaa joo njëkk a jot rek soobaa
ñoo bokk réseau boo fa sujjootee ba'da salaam bi dana ko mën a yóbbuwaale. mi ngi mel tey boo ubbi woon tey sa compte banque ci bisis boo mën a dem ci àdduna bi rek dinañ la mën a fay kon jumaa yi tamit yëpp ñoo bokk réseau boo ca defee sa ba'da salaam bi rek yóbbuwaale na jumaa ja nga jullee woon waaye duñ sarta mukk ne jumaa ja nga jullee woon rek ngay war a defee sa ba'da salaam bi déedéet nag jumaa joo ko defee baax na kon loolu li muy tekki rek mooy nekk kon jumaa ci jumaa rek lañ koy mën a jullee waaye buñ ko jumee ci jàkka ju ñu yéenewut jumaa wérut buñ ko jullee ci kër du mën a wér buñ ko jullee ci say tool wala ci sa bureau du mën a wér loolu mooy mazhabu imaamu Malik mooy mazhabu imaamu Shafii su fekkee ne nag Abu Hanifa la ak imaamu Ahmad ibnu Hanbal ñoom ñaar ak seen borom ngir yëpp ñoom dañ ne place bu nit ñi dajee rek tudd ne dañuy julli jumaa rek wér na donte benn bayal la ñi dajee fa jullik jumaa wér na buy ay tool yuñ doon baykat ya dajee xutab ilimaan mu taxaw ca kanam xutba donte ak ndend la wér na su fekkoon ne tey tamit jàkka la woon sax xéenee guñ ko mu nekk jumaa ñi dajee fa def ak seen jumaa wér na ñoom loolu lañ tegtaloo lu tax ñu ne kat jumaa ji yonent bi njëkk a julli ci ndend rek la woon ci wenn xuur wuñ doon tuddee maanaam raani taawu ci maanaam muy place boo xam ne ñu koy askanee maanaam awfu ni Salim no awfu foofa la ko jullik jumaa njëkk a fekk te ndend la woon ñaareel bi tamit ñi tegtaloo waxi Omar ibnu Xattaab ba mu bindee waa Bahrayni gouverneur am ba fa nekkoon dafa leen wax ne leen daal an jamiu haythu ma kuntum dee leen julli jumaa fu mu leen mën a fekk rek kon bu leen fekkee ci ndend buñ ko defee wér na bu leen fekkee ci seen kër ya ñu dajee fa wér na bu leen fekkee ci seen bureau ya ñu dajee fa wér na kon ñoom saahiru hadis boobu lañ jël te wax jooju Omar ibnu Xattaab wax ko boo demee Abu Shayba indi na ko kon loolu lañ jël loolu lañ tegtaloo ñoom Abu Hanifa imaam Ahmad ibnu Hanbal waaye buy Malik mii nag moom d'accordut ca jumaa daal ci jumaa dong lañ koy mën a defee moo tax gis nga li imaamu Ahmad jël ak Abu Hanifa moo tax tey boo demee ci yenn réew yi ñu tëj leen i kaso te kaso ya place ba amul jumaa ñoom fa ñu nekk rek la ñuy dajee jël benn ilimaan mu xutbaal leen donte ndend la kon ñooñu loolu la ñuy tegtaloo waaye buy ci Malik faw dañoo war a def ca kaso ga jumaa ñi man faa julli su fekkee defuñ ca kaso ga jumaa te ñoom mayu leen autorisation ñi mën a génn dem di julli ji ko jumaa ji wàcc na leen nañ julli tisbaar rek kon jumaa ngoog jumaa jooju nag kañ lay war jumaa balaa war ab dëkk donte jamono ji puukarante ci ay jumaa dafa xew lu dëkk tuuti ña ngay wut jumaa lu mbooloo tuuti ña ngay wut jumaa man mbooloo fa war a mën a dajee nag ñi war a def jumaa fuqaaw yi coow nañ ci xuutee boo xam ne bu yaatoo am na ñoo xam ne dañu gëm ne bala ñoo mën a def jumaa ci place na man ñeen fukki nit ñu fa nekk ñeen na ñene déeréet ñaari nit rek buñ nekkee ci dëkk mën nañoo def jumaa wér na ndax julli mbooloo mi ngi commencé ci ñaar te nag jumaa ci julli mbooloo rek la ñooñu yenn ñu noonu lañ gisee waaye ala kulli xaal boo toppee hadis yi doo ci fekk benn hadis buy tegtale ne mbooloo mi ñoo war a dajee pour ñi war a def jullig juma amut ci hadis yi hadis buy wax ne juróom fukki nit la mbaa ñeent fukki nit la mbaa fanweer la mbaa fukk ak nangam la déedéet moo tax imaam Malik bi ñu ko laajee dafa nag jamaatun tataqarra bihim qarya na nekk mbooloo moo xam ne dëkk mën naa saxee ca ñoom da koo xiyaas dafa nekkat jumaa dañ koo war a def ci place boo xam ne yaakaaruñ ci moom ak gent ba péncam yàlla buñ ko xasee taxawal ci jumaa ju njëkk ba bay àdduna bi tukki dañoo war di fa jullee waaye mënuñ tey ñu dëkk tabaxab jumaa ba sa yàgg dëkk ba gent ñu wan ko gannaaw demaat loola bëgguñu ko mu ne nag dëkk bala ñoo xóolu ak ñàkk ak gentam na fekk muy dëkk boo xam ne mbooloo ña ngi fa dëkk ñaareel bi mbooloo mooma dëkk fa na fekk la ëpp ca la ñuy dundee ña ngi koy fàggoo foofa ca dëkk ba bu ñuy ay baykat am nañ tool yu ñuy mën a bayee wala yu ñuy jëggaani ñëw tamit dëkk ca dëkk ba bu fekkee ay commerçant lañ marchandise mi ñuy commercé ma nga fa bu dee ay mool lañ fi ñuy jëlee dem di fa nappi jën di ñëw ak toppatoo ma nga fa waaye bépp dëkk boo xam ne dañuy jëggaani lu sori seen dund door a ñëw ca dëkk ba bu yàggee ñi bàyyi fa dëkk ba dem dëkk fañ koy jëggaanee moo tax Malik ne jamaatun tataqarra bihimu qarya
dëkk nag du dëkk dundal boppam, dafa am lu koy dundal, lay dundal nit ñi mooy dundal dëkk ba. kon dëkk la ñuy dundee suñ ko mënee fàggoo foofa ca dëkk ba ak la ko wër rek su boobaa bu ñu defee jumaa dana mën a wér. ñaareel bi ti mu ne mbooloo ma daal du ñu wax ne lii la, waaye daal lu mu tuuti bëgg nañ mu nekk juróom fukki góor jëm kaw, ndax bu leen armée attaqué woon benn côté ba mën nañoo taxaw défendre beneen côté ba mën a taxawal ak julli jumaa. mu nekk tamit ñoo xam ne am nañ sécurité ci seen bopp yii daal bu dajee rek danañ ko mën a dem ñu mën faa def jumaa. ñenn ña far jël baat bi rek tënk ko ca ne jumaa dañ koy wax masjid. masjid mooy jàkka mooy jumaa, boo ñu ne masjidul jaami nag mu door a nekk jumaa. kon dégg nga ñu ne kon jaami la, boo jëlee jaami daal jiim nga mooy jamaa na nekk jamaatun tataqarra bihimul qarya bu leer a leer. boo jëlee jaami am na alif gu ko xëcc mooy na am nu ñoo xam ne xam nañ sécurité, waaye dëkk bu amul sécurité ci gent la jëm. nañu am sécurité bu day ni bu leen saay-saay songoon ñenn ñi danañ mën a taxaw défendre ñele ña ca des tamit mën a taxawal jumaa ja. miim nga mooy nañu am maawu, dëkk bu amul ndox ci gent la jëm, moo xam ndoxu teen lañ am baax na, ndoxu robinet lañ am baax na, ndoxu forage lañ am baax na, waaye dëkk bu amul ndox yàgg ci gent la jëm. kon miim nga mooy loola mooy maanaam maawu. ayin nga nag mooy bu ñu amee loola ba pare ba ñu taxawal jumaa ja na amee ay keno yoo xam ne dana ko mën a téye, su ko defee nag yooya mooy bu mënee am te mooy keno ya daal jàpp na mooy keno yi dëkk ba rek, keno ya mën a téye dëkk ba rek, dëkk ba na am keno yu ko mën a téye, keno yu mën a téye dëkk ba daal ba tax dëkk ba du gent, kooku mooy imaat ga mooy ayin nga. bu loola amee rek jumaa buñ ko fa defee dana mën a wér. waaye yaa si ndëkk ak ay dëkk moo tax sax jumaa kenn du ko def ci dëkk buñ tabaxut. dëkk boo xam ne dañoo dajee luñ bëri samp seeni ber genn defar seeni sàkket wërale rek tabax amut yàgg ci gent lañ jëm, kenn du taxawal jumaa ci lu mel noona. kon dëkk buñ hóolu ak ñàkk ak gentam foofa la ñu war a def ak jumaa. su boobaa nag ñoom buñ gisee ne ñun kat ñi nekk fii am nañ yii yëpp ma wax te jumaa yi ñu jàpp munuñ faa dem julli ji, wala bu fi jàppee dëkk bi yëpp ñi fiy déparé dem ji julli ji du passé ñett mbaa ñeent, te loola bàkkaar la. kon nañu wut suñ jumaa yi bopp buñ ci jublu puukarew, nañ ca jublu jaamu yàlla, dara nekkut ca. jumaa yu bëri yi bu yàlla taxee dara nekkut ci. baar yaa ngi nii bëri lool moo jar a wax, fecc maa ngi bëri lool, musicien yaa ngi bëri lool, bàkkukat yeeg bërikat yaa ngi bëri lool. ba may dégg ñu naan ñi am licence pour war a mën a bëri ëpp nañ maanaam ay juróom benn junne nangam ak nangam ci ay mbër, xam nga ne loolu kon bëri na. kon kay nu jumaa yi gën a bëree mu gën a baaxati, yàqut dara, waaye na fekk yàlla tax rek. waaye bu puukareewu taxee nag ñoo gën a rafetle ñoo gën a nangamle, su boobaa nag yàlla xamatul ca dara. kon mbooloo nii mooy mën a sax jumaa door a taxaw nañu xamee daal bi maanaa jaami. su yooyu amee ba pare nag jumaa ja taxaw na ubbi nañ, saa yu imaam taxawatee imaamu Malik nee na gis ca gannaawam fukki góor ak ñaar moom yi limaan ji ñetteel leen di fukk ak ñett, ñoom ñëpp di ay gor, ñoom ñëpp di ay góor, ñoom ñëpp nekk ñoo xam ne mësoor nañ, ñoom ñëpp nekk ay muqiimiin, ñëpp ñu sax lañ, musaafir amu ca. su boobaa nag xutba ngi julli ñaar rakkaa muy jumaa. su amee lim bu manqué booba nañ ko soppi tusubaar, ndax jumaa ci mazhabu Malik mënta wéree ci lu gën a néew fukki góor ak ñaar ak ilimaan ñoo xam ne góor lañ maanaam mësoor nañ te nekk nañ tamit ay muqiim ba nga nekk ay musaafir. lii la Malik gëm. lu tax nag Malik dafa gëm ne keroog ba njëgg ma bàyyi koo Saam ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara muy xutba, ba ñu dooree njëgg ma rek naka jekk ni gëm yàlla saxee ci xol ni la xalal saxee ci xol, ñoom ñaar ñoo bokk saxuwaay. la ca gën a sax rek nag fekk moromam. bu sa alal gënee sax ci sa xol sa gëm yàlla kenn mënta tax nga joxe sa alal ci yàlla. bu sa gëm yàlla gënee sax sa alal ci sa xol luñ la woo ci yàlla nga joxe ko ca. su ko defee nag bañ dooree njëgg ma rek gaa yëpp départ bàyyi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xutba, moom nga dégg alquran nag wa tarakuka qaa'iman waaye qul maa inda allahi xayru min allahwi wa min altijarati wallahu xayru rasiqin. dem nañ bàyyi ko fa. Maalik nee na ña fa desoon ñëpp nag fukki góor lañ ak ñaar ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo doon seen ilimaan bi. ci la nag jëlee na kon ba léegi saa yu balaa jumaa mën a wér rek na ilimaan ji am fukki góor ak ñaar, góor lañ mësoor nañ
muqiim lañ su ko defee mu door a mën a julli jumaa bu ko manqué duñ julli jumaa. kon lii moo gis-gisu Malik. boo demee nag ku mel ni Abu Hanifa dafa ne ñaar a fa desoon ak ilimaan ja moo tax moom ñaar ak ilimaan bu ñu xamee mën nañoo julli jumaa. am na ñu gëm ne juróom-benn fa desoon ci mazhab yi mel ni Shaafi'i yu kon loolu bu fa desee mën nañoo julli jumaa waaye Malik moom dafa gëm ne fukk ak ñaar a fa desoon ak yonent bi ci loolu rek la jumaa mën a wéree. moo tax tey bu xew amoon lu mel ni màggal wala gàmm wala tabaski nga xam ne koy dëkk yu bari kenn dëkkut fa ñëpp dem daanaka ba jumaa jot ajjuma jot ilimaan ja xool gannaawam lu toll lim bi desu fa nañ julli tusubaar waaye duñ mën a julli jumaa ci mazhabu Malik. kon jumaa ngoog nag bu yëpp dajee bañ tas taxawal jumaa ja balaa ilimaan ja xutba nañ noddu gi nag ci jamono yonent bi yëpp benn rek la woon bu ñëwee ba toog daal ñu noddu mujj xutba jamonoy Abubakar benn noddu ñaari noddu masta xew jamonoy Seyduna Omar benn noddu jamonoy Seyduna Ousmane nag Madina dafa bëri ay sancaan fu leer nekk sancaan ya bëri fa ñëw di tànq si leer gi di ko tànq si bañ bëree nag mu ne buñ toogee ba benn julli gi jot rek noddu gi rek ñu julli ñu noddu julli ñu bëri dañ tardé jumaa ji ñu bëri dañ ko fàtte nañ toogati bu toogee ba des waxtu ñu noddu doodu gu njëkk te noddee ko ci pegg dëkk bi ci sancaan yi ñu dégg ne tey noddu gaa ngi nii te mosta am te bu amee dañ xam ne lii ko waral ñi mën a waaj ñii sangu ji ñii wàccu ji ñii jàppaat ñëpp dem ca jumaa ja buñ dajee xee nag ñi door a noddu ilimaan gi door a xutba door a jiite nit ña loolu Seydina Usmaan moo ko fi njëkk a sos su ko defee kon boo fi déggatee ñu naan kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar te xàmmeewoo kullu ak kulli yu da ngay indi njuumte te xàmmeewoo maanaam umoomu salbi xàmmeewoo maanaam umoomu salbi ak salbul umoom da ngay indi problème waaye gis nga ba yonent bi waxee lu xadis bi am la mais da koo taxsiisal beneen xadis ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun suñ mbir mi ku ci sos lu ca bokkut ñi delloo la ko kon luñ cay déggee ku ci sos lu ca bokk nag kenn du la ko delloo noddu naka jekk mi ngi ci lislaam te moom la ci Omar Seydina Ousmane def kon sosut ko ci daf ko caa sof kon dafa caa sos lu ca bokk waaye sos lu ca bokkut nag mooy andi lu amul benn sëslaay su fekkoon dafa ne bu jumaa jotatee nañ wut ñu xamee ndënd wala ñuy yooxu tobb ba dëkk ba tay la àjjuma bu leen ko fàtte de doon ci tëgguñ loola sos lu ca bokkul la ndax yonentu mosu koo def te loola mu sos bokkul ci diina ji waaye nag nodd rek la wax nañ koy def daal ci pegg dëkk bi fàttali nit ñi su ko defee tamit bu jotee ñi door a nodd gu njëkk gi fi neexoon kon dafa defee neneen waaye defut leneen kon boo xàmmeewut man ahdasa fi amrina hadha maa laysa minhu fa huwa raddun ku sos ki suñ mbir mi lu ca bokkut ma fahum ma nag ma fahumul muxaalafa ma lañ ca déggee mooy kon ku ca sos lu ca bokk nag kenn du la ko bàyyee kon kook lam sos dafa caa bokk mooy defee neneen waaye duhut def leneen kon nodd googu tamit tey buñ demee ñun ba defaatee neneen suñu mbokk soosey bëgg diine lool léegi-léegi da nga gis na ñu jumaa ja toll buntu ya toll ñu noddee ko bu imaam ñëwee toog am ko nodd ca buntu pële kee taxaw ca beneen buntu ba nodd kee taxawaat ca beneen buntu ba nodd muy door tax xutba yëpp baax na musique bee gën a bëri te mënoo ci dara fecc mee gën a bëri mënoo ci dara kon nodd yi bëri gi yàqut ko de kooka ka koy def man naa ma ngay gàtt nga mbooleem buntu bii ma taxawee nodd li may wër yëpp bu fi saytaane taxawati kii ne taxaw bii nodd bu fi saytaane taxawati ñu jublu ci sécuriser dëkk bi yëpp dara newu ci defee neneen rek la waaye du def leneen kon bu yonent bi bennalee Aboubacar bennal Seydina Omar bennal Ousmane ñëw ñaaral yow nga ñëw ñetteel mbaa nga ñeenteel ngaa defee neneen rek naka noonu tamit waxtu wa jot ñu ne benn noddu gannaaw bi ñu defee noddu zawal jumaa ja dajee juróomi nit ñoo xam ne seen kàddu ya neex na ànd na ñi bokk yooxoo ndoor xamutoon ci jamono yonent bi waaye loolu lépp ba tey baax na la nga def dafa bokk ci lim fi bàyyi rek ngaa defee neneen waaye defoo leneen ñi yooxoo ndoor rek yëpp mu ko loolu kay yaa ngi nii mënoo tere ñay aw musicien yoo ki gis xam nañ juróomi awukat te mënoo ca dara bu ñuy yooxoo fa la ñee di ko aw te mënoo ca dara kon waaye bala ngaa wax ci ay nodd yu bëri waxal ca loola moo ëpp solo mënuñ ca dara su ko defee kon nag yooyu yëpp defee neneen la waaye du def leneen kon bu imaam ñëwee nañ noddu gi ci bis ak jumaa ji lu baax a baax la lu ama am solo la waaye Seydina Ousmane moo créé nodd ak ñaareel gi te nag yooyu yëpp day dugg ci la yonent bi waxoon rek alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rachidin almahdiyina min baadi
addu alayha bin nawajisi Buxaari yu mu indi hadis boobu topp leen sama sunna maanaam ismu fi'lu amar la jàpp leen mooy leen ci sama sunna seeg sunnaay suma xulafaawu yi tabaarakallaahu na ngeen ko matte seeni déegéej mu dëgër lool. kon noddu gaangoog moom la ñuy def buñ noddoo nag ba lépp pare ilimaan ji nag doora fekk ñëpp dajee nañ ilimaan ji nag ndeysaanam doora ñëw commencé nag dugg ca xutba ga bu xutbaa ba pare rek julli ñaari rakka aya yii bu ko defee rek jumaa ja maanaam wér na yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. xutba ga nag laa lay bëgg a wax xutba manta ñàkk ci jumaa ponk la ca loolu la imaamu Maalik gëm inna xutbatal jumuati waajibatun wa hiya shartun fi sihhatil jumuati ñu ne nag liy tegtale ne dafa nekk ci sartaay wér ak jumaata dafa war alquran a ko wax yaa ayyuhal islaam ida nuudiya lis salaati min yawmil jumuati fas'aw ila zikrillah yi jooju xutba la ca namu waaye buñ noddatee nodd ak jumaa ci bisab jumaa waaxu leen dox bu teey waxu daw de namut ci daw de ngeen dem déglu ju xutba ga ngeen dem ca xutba ga zikru jooja kon xutba la zikru jooja tamit salaatu la boole na ñaar yépp kon lii la Maalik gëm moo tax mu ne xutba sharta la ci jumaa bu xamul ci jumaa ja day yàqu te bu yàqoo yàqaale jumaa ja bi ki tegu tamit li lay xamal ne xutba gi sharta la ci jumaa ji yonent bi la ñu yàlla royloo wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu dund na ba génn àdduna mosta jullik jumaa te xutba hut julli jumaa am yëpp dafa ko doon xutba te moo waxoon ne sallu kama raaytumuni usalli waaye julli leen ni ngeen ma gisee may jullee rek su ko defee nag kon xutba mënta ñàkk ñu ne nag xutba gi dafa remplacer ñaari rakka aya waaye bu ñu fa indi woon xutba ak ñeenti rakka dana métti de ñu indi far ñaari xutba rek mu remplacer ñaari rakka aya xutba gi nag nekk ab discours boo xam ne warta nekk këyit gu ñuy doonante yii kat nga doon sama baay di xutba taxawal ma jël ko to ne sama maama ko doon xutba sama maama saa ko doon xutba loolu boo ca neexee bu sa doom yi ñëwee lu ñuy xutba duñ mën a waxaati sama baay di dañuy delluwaat ca maamaati mataar ya kon te sa baay jooju doon ca xutba mbaa sa maam ja la xewoon ci jamonoom ca la ko defoon la xewoon ci jamonoom nag bokkut ak li xew ci sa jamono kon seetal li xew ci jamono ji nga bind ci xutba lépp nga wax ko bu ceeb bi yombee nga wax ci bu seeree nga wax ci bu ñu yokkee courant bi wala ñu yokk essence bi nga wax ci bu góor jigéen bëree nga wax ci bu fekkee tamit tuub nañ topp yoonu yàlla wi nga wax ci bu fecc mi bëree nga wax ci kon nag niru sa jamono moo gën niru sa baay niru sa jamono moo gën niru sa maam bokku leen woon jamono kon utal sa xutba ak bopp guy wax ca jamono ja nga wax ca waaye nag nga koy doonnoo ma doon na ko keneen doon na ko soo lëgee ñun suñ doom yi bu ñëwee lu ñuy doon ni day góorgóorlu def dara dafa ci am solo waaye luñ la bàyyee nga nekk ca keneen ko luñ ko bàyyee kon yow loo fi bàyyi kon góorgóorlu yooyu am na ci solo xutba gi nag dañu bëgg tamit boo koy def na nga toog na nga taxaw kon xutba dañoo war a taxaw moom la alquran ne wa tarakuuka qaayiman waaye xutba toog bu ko benn ngànta waralut wérut su fekkee nag da nga amee feebaru tànk te yaay ilimaan ji mënoo xutba lu dul da ngay toog waaye bu paree mën ngaa taxaw julli dara nekkut ci Muawiya mooy ki njëkk a xutba toog ndax dafa amee woon tànk mu jigi mënta taxawati di xutba buy xutba rek mu toog bu paree mu julli nit ñi ñaar rakkaa ànd ak taxaw foofu lañ ko njëkk a gisee ci lislaam waaye yonentu bi xutbaam taxaw Seydina Omar taxaw Seydina Ousmane taxaw Seydina Aboubacar taxaw Seydina Aliyu taxaw Seydina Xasan ak Xuseynu taxaw Muawiya mooy ki njëkk a toog waaye ba tey tamit dafa defee neneen rek waaye deful leneen xutba gi andi na ko waaye da koo defee neneen ci toog te lu tax mu def ko ngànta tax te ad daruraat tubihul mahzuraat xutba googu kon mi ngi noona xutba gi nag dafa am ay ponk yuy tax xutba mën a wér xutba lu mu néew ci imaamu Shaafi'i imaam Ahmad ibnu Hanbal na borom sant yàlla na ko njëkkee alhamdulillah borom na julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam gum man borom na dénkaani ragal yàlla borom na jàng dara ci alquran ci ay aayaat yooyu yëpp mooy tax xutba mën a wér boo jëlee imaamu Malik ak lu gën a bëri ci fuqaaw yi dañ ne daal ko xutba daal dafa war a làmboo ay xuppe
muy war a làmboo ay tere wala làmboo ay bégle lii ci arab moom la ñuy tuddee xutba. bala nga tuddee xutba rek xutba dana xam digle amee tere amee ay xuppe amee ay waaraateeg yu mel noona mooy tax ñu mën koo tuddee xutba. bu loolu amul kenn du ko tuddee xutba. su ko defee kon xutba gi boo defee taxaw ba ca kanam da ngay poos su paree nag ba nga poosaan nga door a jug nag indi li des noonu lañ bëggee maanaam ñu koy xutba nag boroom xam-xam yi nag werante ci luñ koy war a def ci luñ war a xutba. am ñu gëm ne xutba mën nañ koo def ci arab ñenn ñene mën nañ koo def tamit ci lu dugul arab ñenn ñene ci arab rek lañ koy war a def. kon xutba ak ci li muy wéree ak ci li nga xam ne du ca wéree ci nekk ak arab ak ñàkk a nekk arab loola tamit boroom xam-xam yi gàttañ luwuñ ca wax nañ ca. ku mel ni imaamu Malik dafa gëm ne xutba balaa mën a wér ci arab rek lañ koy mën a def waaye boo ko defee ci weneen làng wudul arab xutba ga yàqu na te bu yàqoo yàqaale jumaa ja. lii mooy gisu imaamu Malik. ñu ne ko nag kon su fekkee dañ koo xutba ci arab buñ paree tekki ko ci olof wala ci français wala ci séeréer wala ci manjaago wala ci espagnol mu ne loolu fola laxu la caaxaan rek la loolu la Malik gëm. moo tax daal soo bëggee tekki ga mu ne na am ku ñëw jiitu lii imaam na rek xutba mu wax ko balaa imaam a ñëw bu imaam ñëwee wax arab rek mu jeex. lii mooy gis-gisu imaamu Malik. boo jëlee nag ku mel ni Abu Hanifa moom dafa ne sans départ ci kii xutba rek ak ñi muy xutbaal su fekkee ñi muy xutbaal dégg nañ arab dégg nañ lu dul arab bu ko neexee mu wax ko ci arab bu ko neexee mu wax ko ci leneen lu dul arab lii la Abu Hanifa gëm. bu la neexee wax ci arab bu la neexee wax ci lu dul arab xutba ga dara néew ci bu la neexee nga wax ci arab tekki ko ci waneen làng tamit dara néew ci loolu mooy mazhabu Abu Hanifa. imaamu Shafii yu moom dafa taxaw ci digg bi dafa ne bu imaam ji déggee arab ña muy wax ak dégg arab ci arab rek la ko war a wax lu mu ko wax lu du arab xutba ga yàqu na. su fekkee nag déggut arab wala ña muy wax ak déggut arab dégguñu arab xutba waaraate la kon dafa bokk ci sartaay waare ñi ngay waar ñi dégg la nga leen di waaree moo gën ngay xutba commencé na amma baax du ñu ne amin te day dégg de léeg-léeg mu dal ñu. lii mooy gis-gisu Shafii yu. Malik nag boo gisee mu ne xutba ci arab rek lañ ko mën a def dafa indi ay argument bi ci njëkk dafa ne yonantu bi la ñu yàlla royloo sallallahu alayhi wa sallama moom ci boppam déggoon na làng yépp ndax dafa ne yàlla jox na ma jawaamiul kalim utiitu jawaamiul kalim yàlla jox na ma mbooleem wax yépp lépp lu ñuy làng ci kaw suuf yonantu bi dégg na ko. jéggam passé na làng yi mais bu yónni woon nit sax mu wàcc ci am réew Sëriñ Tuubaa wax na ko Xaadimu Rasuul Maam Xalifa wax na ko bu wàccee ca frontière u réew ma rek dégg na làng waa réew moom yonantu bi. tey bu yonantu bi yónni woon nit mu dem Amérique donte mosta jàng anglais buy wàcc ca aéroport ba dégg anglais bu yónni woon nit France buy wàcc ca aéroport ba dégg français bu yónni woon nit tamit tey ci fii ci Sénégal buy wàcc ci réew mi rek dégg olof dégg séeréer dégg tukulóor ak mboolem langue yi ñu fi def. werante am nag bu génnee loola bu génnee frontière ma ndax da koy fàtte ñu ne kay da koy fàtte ndax mission bi loolu la woon moo doon yonantu ga jeex na kon dañ koy nangu. ñenn ngeen ne déedéet yàlla du maye du ko nangu comme xas na ko def rek dootu ko nangooti waaye moom def gi moom ñëpp ci dëppoo ànd ak li muy dégg làng yëpp ak ñam doon yónnee li ñuy dégg làng yëpp boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne jàkkaam ja bëri woon na ay njaxasaan am na fa ñu fa neexoon te dégguñ arab ñii perse lañ bàyyeekoo ñu mel ni Salmaanul Farisi yi ñii Éthiopie lañ bàyyeekoo ñu mel ni Bilal ñii bàyyeekoo ci yeneen i réew Rome lañ bàyyeekoo ay romain lañ. ay Suhayb boog Aflax yu mel noona ànd ak lii lépp moom bu daan xutba arab rek lay wax mosta xutba ci lu dul arab ak li muy dégg làng yëpp ak jàkkaam ji li muy boolee ay njaxasaan yëpp ñu ne kon moom la ñu royloo lam wax nañ ko wax. ñaareel ba tamit mu ne su fekkee tey da nga ne man kat damaa bëgg a xutba lu tax
li gaa yi dégg laa bëgg a wax luñ dégg nga ne olof ku la wax ne ñi fi ne ñëpp olof lañ dégg. am na fa séeréer yu déggul olof am na fa manjaago yu déggul olof am na fa ñoo xam ne français lañ dégg mais dégguñu olof soo ne tamit français la gaa yi dégg ñëpp dégguñu français am na ñu fa nekk ñu ko déggul. su boobaa nag mu ne soo fi bëggee nekk rek kon kat li ñëpp dégg laay wax damaa bëgg a wax ci soose bu paree mu wax ci olof bu paree mu wax ci tukulóor kañ nga fay bàyyee ko kon boo bëggee noppalu waxal la doon yonentu wax rek da nga noppalu. kon lii moo gis-gisu imaamu Malik ñetteel ba gis-gis ba mooy mu ne xutba waxut ak nopp mais rooxu lay wax ak ndax bul fàtte ne am nañu wax ne xutba gi dafa remplacer ñaari rakkaaya kon ci julli gi la bokk. waxut ak maanaam nopp rooxu lay wax ak comme ni julli di waxee ak rooxu yaa ngi nii ba ngay liqaam bari na kuy liqaam te boo ko laajoon liqaam di tekki xamu ko bari na kuñ liqaamal xamul lu liqaam di tekki bari na ku nodd mbaa ngi noddal ko boo ko doon firiloo baat yi xamu ko su boobaa nag yooyu yëpp rooxu gi mi ngi koy teet mi ngi koy teewlu rooxu gi lay wax bu ko xamul tamit waaye comme rooxu gi teewlu na ko rek baax na. bari na kuy julli jàng faatiha xamul lu muy firi nga ne saar wa xamul lu muy firi mu rukkoo téewoom ya subhaana rabbil azim wa bihamdi xamul lu muy tekki su muy sujjoot subhaana rabbil a'la xamul lu muy tekki di taaya tahiyaatu lillaahi xamul lu muy tekki yëpp sa rooxu lay wax ak boo xamul li muy tekki te yaa ngi koy teewlu baax na waaye ànd ak loolu lépp soo xamoon li muy tekki ba tax nga tekki ko ci biir julli ga yàqu na commencé na at tahiyaatu nuyu tedd lillaahi ñeel na yàlla julli ga yàqu na. nga taxaw naan bisimilah sos na ma sama wax ci turu yàlla nangam di ci firi faatiha ki julli ga yàqu na waxut ak sa nopp bi sa rooxu gi lay wax kon nag xutba Maalik nee na rooxu lay wax ak moo tax sax ba ñuy xutba nga xam ne sa rooxu gi lay wax ñu la noppil bul wax teytu ko moo tax mu tere na bul julli teytu ko bu fa nekk di jàng alquran di indi tashwis teytul xutba gi la muy wax ak yëpp mooy argument yi imaamu Maalik indi ku mel ni nag imaamu Shaafiyu dafa ne xutba waaraate la sart la ci waar nopp lay wax ak moom dafa ne waxut ak roox imaam Abu Hanifa dafa ne nopp lay wax ak waxut ak roox moo tax ñoom dañ koo jàppee muy ak waaraate te dafa bokk ci sartaay waaree ka ngay waar li nga koy waaree mu xam ko su ko xamut mën naa wax amin foo xam ne kenn waru faa wax amin su ko defee kon nag loolu dana bëri ñi muy dal waaye ala kulli haal dinaa la wax rek li masaahib yi wax ci imaamu Malik wax la li Abu Hanifa wax la li imaamu Shaafi ak imaam Ahmad wax su ko defee nag yow boo ca mën a jëfee rek yaa xam waaye nga xam ne daal borom xam-xam yi nii lañ gisee xutba ci olof nii lañ gisee xutba ci weneen langue wudul arab nii lañ gisee tamit xutba ci arab ak lépp loo xam ne ni aju na ca. kon xutba gàngoog buñ ko defee nag ba imaam ji ñëw def na ko bu ca bàyyeekoo na ilimaan ji taxaw julli te li ñu bëgg tamit ci mazhab bi ilimaan ji xutba moom lañ bëgg mu jiite waaye xutba duhut lu ñuy paccoo naa xutba fii su paree kale jiite sharia xamu ko yonentu moo doon xutba di jiite Aboubacar bi mu fi nekkee mooy xutbay jiite Seydina Omar mooy xutbay jiite yow mi xutba nag boo amee ngant loo xam ne buñ toogoon di la xaar dana yàgg lu gën a yàgg ni julli gi kon dañ la fiy jëlee nag seet keneen mu jiite julli gi rek ndax kat xooya fatut buñ la fi naree xaar lu gën a yàgg julli gi xooya fatut te jumaa dafa ñëw ngir xoyofal kon dañu wut keneen bu ngant ga nag neree toll ni julli gi mbaa mu gën koo tuuti kon nañ la xaar lu mel ni toj le di jàppaata da ngaa bori di ko dindeeg yu mel noona kon nag wala nga teg boo xam ne dafa beggani te yow soriwoo sa kër soriwul jumaa ji nga dem defaraat ñëwaat yàggul dara kooku dañ lay xaar bu naree yàgg nag na keneen jiite waaye xutba naa ba pare sama sëriñ ñëw na sama kilifa bàyyil ma dara jaaree ko julli gi mazhab bi Malik d'accordut ci dafay yàq jumaa ja kii xutba kii jiite te benn ngànt amut ci Malik d'accordut kon xutba gàngoog ci anam googu lañ bëgg tabaarakallaahu ñi di ko ci doxalee su imaam xasee nag ñi toog dafay xaraam ngay ñëw di jéggi nit ña te léeg-léeg mu am soo bëggee nekk ca kanam da ngay teel a ñëw waaye nekk ci àll bi ba ñay toog ñëw nga naan fii sama place laak di jéggi nit ña di dem da ngay am bakkaar bu rëy ku ñëw fa nit ña toog rek xem fa foofa nga war a xem waaye nag di jéggi nit ña tabaarakallaahu loolu tamit baaxut nit ñi nañ ciy bàyyi xel te loolu léeg-léeg nit ki am ko te la ca gën a bëri ñu ci bëri dëgg daraja rek moo koy waral solo nañ ci hadis boo xam Abdullah ibnu Bashir a ko wax mu ne génn góor dafa ñëw ci yonantu bi di jéggi doqi nit ñi ci bisab jumaa fekk yonantu baa ngi xutba yonantu bi ne ko ijlis asayta wa anayta yow yaa ngi lore
te yaa ngi yéex nekk ci àll yi ba heure bii ngay door di ñëw. hadis boobu imaam Ahmad Abu Daawuda moo ko indi. kon ku bëgg a teel a ñëw da ngay ñëw waaye mu ne ko anayta ayta ak xarta da ngaa yéex soo bëggee dem ca kanam da ngay teel a ñëw waaye toog fi di jéggi nit ñi baaxut. Ibnul Qayyim dafa ne sax jumaa ji toog ngay jéggi moo xam di yalwaan naan yaa ngi jéggi nit ñay dem dafa ko lim ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi gën a mag ci la bokk. kon loolu baaxut boo jëlee maanaam masabu imaamu Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal dafa ne jéggi nit ñi sib nañ ko lu dul fatt yër-yër da ngaa taxaw fii wala nga toog fii am ko déplacé jëm ca kanam yow nga demaat ca kanam pour fatt yër-yër booba dara nekkut ci ndax inna allaha yuhibbu llaziina yuqaatiluuna fi sabiilihi saffan yàlla dafa bëgg kat sàppe yi rànkali ko tasee lool fatt lool ba niroog sàppe malaaka ya ci julleeg yëpp moo tax jéego yu ñuy jéego jëm ci yàlla jéego bi ci ëpp doole mooy jéego fatt yër-yër ak a xam doole ci yàlla moo ëpp doole jéego ca xare ba moo ëpp doole jéego jëm ca jàkka ja waaye ba nga ñëwee ba ki jàkka ji am ko avancé nga ñëw fatt foofa yool bu ko ëpp yool yàlla rek moo ko xam. imaamu Malik ne dana xaraam jéego nit ñi waxtu imaam bi xutba moom dafa ne même bul yër-yër sax toogal bañ war a taxawal julli ga rek nga fatt yër-yër booba waaye bu xasee di xutba teeyal ndax xutba gi sa rooxu gi lay wax ak. Xanafi yu ne yëpp ne ne laa ba'sa bi taxatti ñu ne loolu dara nekkul ci ñoom seen gis-gis kon kenn ku ci nekk imaamu Malik a ngoog ak maanaam gis-gisam ca wàllu woowa su ko defee kon nag buñ toogee na ñëpp ànd ak dal yalwaankat yi nañ ko bàyyi ku yalwaan ba imaam ñëw noppil toogal waaye nga nekk fa rek di yalwaan rek mu jëmale fu kenn xamut dafay indi ab bàkkaar ngay jéegu nit ñi di leen lor loola tamit chariatul islamiya du ko nangu kon jumaa ngoog julli bis bu foor la nañ ko màggal bis la bopp ci la yàlla tànnal jullit ñi muy seen feet ci semaine bi comme niñ ñu tànnalee korite muy suñ feet ci koor gi tànnal ñu tabaski muy suñ feet ci aj màkka gi bis boobu yonent bi nee na bis yëpp jant bi di fenk bisu àjjuma moo ci gën a foor xayru yawmin talaat fihi shamsu yawmul jumaa fihi xuliqa adam alayhi salaam wa fihi udxila al janna wa fihi uxrija minha wala taqumu saatu ila fi yawmil jumuati mu ne bisab àjjuma kat bis moo gën ci bis bi yàlla ji bis bu jant bi fenk yëpp bisu àjjuma ci gën a foor bis boobu ci la yàlla bind Adama ci la ko yàlla dugal aljana ci la ko may soxna ci la ko génnee aljana ci la nangu ak tuubam àdduna bi sax buy tukki bisu àjjuma lay doon yonent bi wax na ne àjjuma am na waxtu woo xam ne kenn du fa ñaan yàlla mu dëppoog waxtu wa lu dul ba yàlla nangul na la ko ñeen ñe ne waxtu wa mooy heure bi nga xam ne imaam dafay xutba ba muy pause ca xutba ga noona ñeen ñe ne waxtu wa daal mooy diggante tàkkusaan ak timis la boo demee waxtu wa coow lu bëree bëri borom xam-xam yi wax nañ ko ca su ko defee kon nag jullig jumaa daal julli gi foor la waaye li ëpp ci borom xam-xam yi liñ d'accord daal waxtu wa diggante tàkkusaan la ak timis ndax dañ ne waxtu wa du waxtu julli ñeen na ngeen yonent bi tudd na ca julli ñu ne kay ndax kuy muñandiku julli yaa kiy julli yéen a xam xatte moo tax mu waxee ko noona waaye waxtu wa du waxtu woo xam ne wu ñuy julli la moo tax Cheikh na Tidiane nii moom ne waxtu wa diggante tàkkusaan timis la yéen bu leen fa nekk di ñaan yàlla man ngeen a ñaan lu gënut ci yéen ngeen foo ne da ngeen ko bëggoon te fekk gënut ci yéen kon tudd leen yàlla rek ba jant ba sox kuy tudd yàlla nag yàlla dana la defal lu gën la muy defal ña koy ñaan lam leen di jox moo tax moom mu sant rek nañ ca nekk tudd yàlla rek su boobaa ala kulli haal yàlla danañu defal li gën ñi nga xam ne ña ngi koy tudd lam leen ña koy ñaan lam leen di jox kon waxtu foor la waaye ala kulli haal yàlla moo baaxoo rek lim gën a fonk da koy nëbbu ci biir liñ gën a fonk bëgg ñi fonk lépp nëbbu na laylatul qadr yi ci biir guddi yi bëgg ñi fonk ko di ko làmb ci guddi yëpp nëbbu na guddeeg tabaarakallaahu waxtu nangu ñaan ci waxtu yi bëgg ñi koy ñaan ci waxtu yëpp nëbbu na nitu yàlla ñi ci biir nit ñi pour bëgg koo dajeeg ne nitu yàlla la nëbbu na benn bàkkaar ci bàkkaar yi ku ko mooy yàlla safara nga jëm bëgg ñi bàyyi bàkkaar yëpp nëbbu na ak topp yàlla ki topp yàlla yi ku ko toppee yàlla aljaana nga jëm bëgg maanaam ñi toom ñi màng topp yàlla yëpp kon jullig jumaa lu foor a foor la bisu jumaa tamit lu màgg a màgg la moom tamit dafa bokk ci feet yoo xam ne bëccëg ba foor na waaye ala kulli haal tamit bëccëg ba ni mu fooree ni la guddi gi tamit fooree yonent bi daan wax ne akthiru min as-salaati alayya yawmul jumaa wa laylatul jumaa bari leen li ngeen di julli
julleeg àjjuma dee leen julli ci man ca bëccëg ba dee leen julli ci man tamit ca guddi ga. wax nañ ne sax bisab àjjuma ji ku ci julli allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nga wax ko juróom-ñetti fukki yoon yàlla jéggal la juróom-ñetti fukki bàkkaar. soo ko defee loolu nag mooy diggante tàkkusaan lañ koy def ak timis ñi jéggal la lu mat juróom-ñetti fukki bàkkaar juróom-ñetti fukki xati bàkkaar ci juróom-ñetti fukki xat ci bàkkaar lu toll noona boo ko mooy yàlla jéggal la ko. soo ko defee ca guddi ga nag dañ la jéggal lu toll ni ñeenti téeméeri xati bàkkaar. loolu lépp na yow boo ko xamut dañ koy jox say waajur jox ci say mbokk jox ci ñëpp kon ku ci julli googa xam na solo lool di julli goo xam ne gu am doole la. waaye gis nga ko tamit sopp nañ ca bisu jumaa ak guddi ga ku ci jàng suratul kahfi. imaamu Nasaayi ak abi jëlee na ci abi Saïd al-Xudri mu ne ku jàng suratul kahfi ci bisab jumaa yàlla dana leeral sañ diggante ñaari jumaa yi su ko dee jumaa ji ba jumaa ji la yëpp yàlla dana ci leeral say mbir loo ca doxee dana sotti ci kàttanal yàlla. suratul kahfi nag jafewut xam na riwaaya bu ne moo tax dafa ne man qaraa suratal kahfi fi yawmil jumuati adaa allahu min an nuuri maa bayna al jumuatayni. am na riwaay boo xam ne Ibnu Umar a ko jël mu ne man qaraa suratal kahfi fi yawmil jumuati sataa lahu nuurun min taxti qadamayhi ila inaani samaai yudiu lahu yawma alqiyamati wa gufira lahu maa bayna al jumuatayni. loolu Ibnu Murdiya wax na ko Ibnu Munzir wax na ko xadis ba la boo xam ne bu wér a wér la ne képp koo xamee nii bisu àjjuma jàng ci suratul kahfi yàlla dana leeral li ko doree sa diggante ñaari ndëggu yi ba ca gogi asamaan lépp mu def ko ak leer yowmal qiyaam jéggal la sa bàkkaar yi dox ci diggante ñaari ajjuma yi. kon julleeg jumaa ngoog ak fooraay ga julleeg jumaa ngoog tabaarakallaahu ak taxawaay ba yonentu nee na sax ku julli jumaa ba ca jëleen jumaa ja nga julli xaat diggante ñaari jumaa yi lu fi dox ci bàkkaar yu ndaw yëpp yàlla jégal na la ko. am na riwaaya bu ne sax Abi Hurayra moo ko andi wa salaasati ayaamin siyaadatan dañ la doole yeneen ñetti fan yoo xam ne buuñaa la ndax kat man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa bu def benn baax fukk lañ lay fay buñ la buuñaay mu fekk juróom-ñaari fan ya fukk la. te loolu waxin la rek ndax yàlla dafa bëgg xeetu yonantu bi bëgguñu yàlla bi ne ku def benn bu baax ma fay fukk ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa yonantu bi ne yow yàlla rabbi yaa rabbi zid dolli ñu. yàlla ne ko masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba loolu juróom-ñaar téeméer la. mu taxawaat ne yaa rabbi zid yow yàlla dolli ñu mu ne man alladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifu adaafan kathiratan loolu kenn dafa xam ni mu toll. mu taxawaat ne yow yàlla dolli ñu yàlla ne innamaa yuwaffa saabiruun ajruhum bi xayri xisaab loola nag mu ne rus naa xeres naa man yàlla ku koo xam ne xeex naag bakkanam ba topp ma mbaa mu muñ xeex ak bakkanam ba bàyyi mooy ma yawmal qiyaama ma koy peeseel naan poids sàngam nga am dama koy sotti yiw ba mu ne doyal naa ma ne ko duggal aljana yàlla nañu yàlla defal loola. kon julleeg àjjuma ngoog boo ma toppee suba nag ma ñëw ak yow ci yeneen julli yi nga xam ne taxañoon nañ ko yëpp nañ ko farañ fànce lu mel ni julli koo xam ne sa ngërmande waajur dara faatoon nga bëgg koo dabaatal nuñ koy defee topp ma suba ci waxtu yëpp dinaa ci ñëw insha allahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.